لموخ جلال رب رفيع قال حين أتى وقيل سبح في تكبير ذي العظم قال وخنا حين أتى بمدكيني جلال رب رفيع معنا ما نجي تد مغايو أبروم بكوي جلال رب رفيع يعني لولا حين أتى بمدكي شفا نتلي وقيل أمني لشفا نتني سبح دفا سبح في تكبير ذي العظم ci màggal gu mu màggal boroom màggaay bi moom yàlla yooyu nag moom la nettali mu teg ni wa ra'suhu jaa min yumnin wa min ibarin udnaahu ayna habibillahi min ratami sadrun wa qalbun wa fuaadun lilhabibi min alixlaasi walrahmati aluzma wa min raxabi wa qul min aldikri waltasbixi summa rida lisaanuhu شفتاه الوجه في غمم وريقه صغره الأصفى فمن أصل الجنة والنبت أما الكف من كرم yooyu daal ahlu siira yi ñu bëgg yonent lool maanaam dañoo nettali rek leen baadul xukama la nettali seen wax mu ni yàlla daal xalaqa muhammadan fa jaala rasahu min albaraka dafa bind muhammad bopp ba mu def ko mu di barke aynuhu min alxayaa batam ye di kersa maanaam ñaana nga barke nga ca boppam ba lamiñ ci bopp la nekk te lu mu addu yàlla def ca barke kooku moom lu ñu xam moo tax mu ni mu def barke ca bopp ba def kersa ca bët ya nee ñu wér na ci kii ni ne moo na ashaddu xayaan min al bikri fi xidriha moo gën a tar ci kersa xale lu jigéen bu ñu làq ci biir néegu yaayam loolu dikk na moo tax mu ni yàlla bind bëtam ba ci kersa bind noppam ci waaru maanaam moo gën a mën a dégg waaru yàlla lisaanuhu min a zikri maanaam moo gën a mën a sikkar kon lamiñ wa daal yàlla nga ko bind ci sikkar nee na ñaari tuñ mu bind ko ci saba kanam ga mu bind ko ci rida maanaam boo ko gisee bu doon ci digg xareet kanam ga day leer mel ni dafa bég looloo tam wér na ci xasiira bind danam ba ci sellal xol ba sellalal yàlla rek la dégg nga nee na maanaam fu aadam sellal xol daal aywa wa qalbuhu min arrahmati xolamit yërmande la ko yàlla binde sallallahu alayhi wa sallam fu aadam shafaqa xol bu nag ak fu aad mooy fu aad ak nun xàmmee wuñu ko xaqiqatan waaye laf yi ba mu bokkul te lépp dañu koy firee xol fu aadam mu binde ko yërmande shafaqatu mooy yërëm nit ba jàqal ko ka fay yi ñaari teen xam mu binde ko min a saxaayi tabe sha'ruhu kawar ga min nabatil jannati bu gàncaxot mën a kat kawar gi dafa rafet comme gàncaxu aljanna riquhu lorba min asalil janna ci lemu àjjana falamma akmalahu ba mu ko matalee bi hadihi sifati ci melo yi ba mu ko bindee ba noonu mel nee ñu arsalahu ila hadihi l ummati mu yónni ko ci xeet wi fa qaala mu ni hadiyati ilaykum sama addiyaa ngoog ma may leen yéen xeet wi fa arifu qadrahu xam leen darajaam qadra hadiyati xam leen darajay sama addiya ji wa azimuhu te ngeen màggal ko téere bu ñu wax zaharu riyaad ci dégg nga jëlee na ci ruuxul bayaan téele bu ñu wax zaharu riyaad ruuxul bayaan tafsiru alquran ni zaharu riyaad ci la ñu nettalee loolu moom it mu nettali aat ko loolu nag la junj ci way yéni wa ra'suhu boppam ba jaa dikk na min yumnin ci barke yumnul barakatu wa udnaahu ñaari noppam min ibarin ci waa ayna habibillahi ñaari bëti soppe yàlla ba min ratamin ci kersa ratamu mooy alxayaa u taam kersa guy jot dayo sadruhu dënnam sadrun ab dënn wa qalbun ak xol fuaadun ba tey fuaad lil habibi ñeel soppe yettam yooyu dana nee na ci yett la cay teg ni ci la jóge ama sadr bu mu jëkk a wax min al ixlaas qalb ba mu ca teg min al rahmati fuaad ba rahmatul uzma xol ba fuaad ba min raxamin ci shafaqatin maanaam yërmande min rahmatin wa shafaqatin mooy lam waxoon fële laf wa nasr murattab nag la ci bayaan da nga ci jàng laf wa nasr murattab sadrun wa qalbun fuaadun kooku min al ixlaasi wa rahmati wa min al raxami bu njëkk bi dellu ci bu njëkk bu ñaareel dellu ci ñaareel bu ñetteel dellu ci ñetteel loolu murattab la am na foofa dana fa jàngale laf wa nasr maakuus waaw mooy nañu jiitaloon fii ñu du mooy safaan ba am na it mushawwas comme mat na ñett mooy ñu jaxase ko amul benn tartib mën na am bu njëkk bi dellu ca ba ca digg ba ba ca mujj ba dellu ca bu njaal benn ba jaxase
yooyu yett waqul waxal ni min a zikri ci sikkar la jóge ak tasbih ak rida lisaanuhu wa shafataahu wal wajh yett yooyu ba tey ndax dafa ni woon lisaanuhu min a zikri shafataahu min a tashbih wajhuhu min a rida faqtanim parafitool loolu jël wariquhu loram ak sha'ruhu. bëgg jot si vidéo yi abonné chaîne Compte Résistant activé notification yi abonné activé